salu ala nabi kii mooñ wan yoon julli si yoonen sax si suba ngoon salu ala nabi kii mooñ wan yoon julli si yoonen sax si suba ngoon yàlla nga ni collo ca kaw na mbaxane waaye nag bul wayaf lool na nga ne fa tegg-teggaar na ko ñëpp ñaanal yàlla lii nag moom jafe naa gis lii ci élève jafe naa gis ci daara ba pare njàng bu baax waaye ba pare kenn déggu fa benn coow man xam naa baax li may wax kon yàlla na yàlla suturaal la sëñ daara yëpp sant nañ la ci kàddu Serigne Ndiaga Mbaye ak Serigne Ibrahima Dramé. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi daara yi alxuraan ju mag ji nekk Ñomre ñu di ko wax daara asxaabu rasul seen directeur di sëriñ Mohamed Diop ñu di leen xamal ni fas nañ ko yéene def internat maanaam dund xale yeeg lépp di leen fa fekk seen lépp man faa ñoo ngeen ndax ñu mën a mokkal téere borom bi di leen xamal ni loolu di leen ko commencé le 5 juillet 2024 ku ci bëgg ay leeral mën nga jokkoo ak sëriñ Mour Diop ci numéro bi 77 839 51 21 77 839 51 21 daara ji nag mi ngi nekk Ñomre waaye ubbil nañ seen i bunt mboolem képp ku fa yitte woo ngir njàng mu rafet foo mënti nekk ci réew mi boo fa indee sa doom dinañ la ko yaral toppatoo la ko ba mën a mokkal téere borom bi jërëjëf yow de doy nga ma rey la war na ma ne leen ko jaarama